xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di xamal waa FMI ak institution internationale yépp yu yëngu ci finance que ne régime bu bees bi aku plan lañ daal di tëral te plan boobee bari ko ci mbartal la que waa FMI daal di siy jàpp wala yeneen institution internationale yi daal di siy jàpp waa wala déet ne li ni mel du tee plan boobee ñu daal di établir daal di dem fu mu war a daal di dem. si li ni mel kii di El Malick Ndiaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ñoom ginnaaw bañ daan ñëw ci boppu réew mi dañ fee daal di fekk akub det kase bi nga xam ne moom moo contrecarré presque plan yépp yi nga xam ne moom lañ nasoon. waaye nag ne moom fu mu daal di féetee te muy parti bii di Pastef mu daal di am son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ne ñooñee ci seen xarañteef ci saa si dañ daal di sëgg ci question boobee daal di xalaat naka la ñuy génnee Sénégalais yi ci guuta googee waa régime président Macky Sall dugaloon leen ne ñëw nañ ci réewu Sénégal daal di fi fekk dëj kase waaye ne li ni mel teewul kullu fonctionnaire ñu daal di lay fay sa salaire waaye ne li ni mel teewul opérateur agricole yu lebaloon réewu Sénégal xaalis ñooñee tamit ñu daal di leen di fay seen xaalis ne li ni mel teewul ñu daal di jël 20 milliards daal di koy yokk ci budget agricole ci réewu Sénégal waaye ne régime bu bees bi yemuñ ci daal di amal li ni mel waaye ne da actuellement dañoo tàmbale di amal loo xam ne lu inédit la ci histoire duggulet lay soog a daal di am waaye ne ci Afrique yoon la boo xam ne akub réew moo ngi koy soog a daal di jël te moom mooy que ne dañoo reposer wu ci akub ressource endogène waaye tamit dañoo daal di reposer ci seen diaspora mais doole boobee nag mën naa daal di contrer FMI mën naa daal di contrer bépp institution internationale bu daal di nekk ci àdduna bi ne lu leer ba am moom mooy que ne bu FMI wala institution internationale yu nekk ci àdduna bi continuer di banque seen tànk ne loolee du daal di tee réewu Sénégal daal di am envol bu mu war a daal di am occuper place bu mu war a occuper ci àdduna bi ne Sénégalais yi nañ leen daal di muñal bañ daal di fatt bor bi nga xam ne moom la fi régime président Macky Sall leboon ba noppi daal di koy nëbb ne buñ paree ci loolee réewu Sénégal dina daal di naat ba Sénégalais yépp daal di ciy gis seen bopp. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.